amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal ñu wax ci scandale bi am ca Sonatel mu mel ni ñaari nit daal dinañ leen arrêté li ko waral bokk na ci nag lañu daal di def ay rek sàcc sax lañu ko mën a tuddee division spéciale bu cybersécurité moo def li nu mel mu nekk ñoo xam ni dañu leen tey ginnaaw plainte yi nga xam ni Sonatel déposé na ko ni dafa am ñu dugg ci réseau bi te lañu def dañoo yàqate ñu ni ñaar ñooñee kon kenn ki sax nag Djibou Tiène la maanaam ca Djibouti la dëkk bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni jot nañu ko ci altine gi fanweeri fan ci weeru décembre ginnaaw nag ñoom ba ñu demee ca kër ga nekk ca Médina enquêteurs yi nag ñoom ñu ni ba ñu rek xoolee gis nañ lu toll ci juróom fukk ak juróom benn carte SIM orange yoo xam ni dañu ko daal di jël ak ñetti modem yoo xam ni nag dafa am connexion ba ci modem boo xam ni dafay jël puce moom la daal di xamle. mu mel ni jëm ci système bi nga xam ni moom la ñu sàccee mbir mi dañu ko waajal dañ ko itam préparé bu baax jëm ci ni ñu jëlee rek ay SMS daal di koy yónnee ci client yi nga xam ni ñoo fa nekk ñeel itam rek xoolaat mot de passe bi loolu yëpp mu mel ni ci application bi di TikTok ak WhatsApp LinkedIn lañu ko rek daal di defee tax na sax ña doon jëfandikoo Simpox bi ak opérateur yi nga xam ne ñoo nekk ca nag wet ga ñoom gis nañu facture ak SMS ñu ni lu nekk dañ ci doon rek am ñaar fukki dërëm nag ginnaaw la fa amoon nga xam ni moo nekkoon 65,565 lañ doon fay ñu gis ni mbir mi kon yokku na ci diggante 2023 mai 2023 ba mai 2024 ñu mel ni wàllu fraude nag gis nañu Sonatel daal di ko fiy teg ci xayma 96 millions 954 mille 646 ci ñuy koppar kon lañu journal bi xamal ni ñoom nag jël nañu ko mbir moom mooy nag fi mu nekk nii nag ñu di koy topp ñeel entreprise bi jafe-jafe bi mu am ci wàllu télécommunication ginnaaw kon ba ñu ko songee daal di yàqate mbir mi daal di itam yàq lépp loo xam ni moom lay liggéey ma ngay sàkku kon rek ñu taxawal mbir mi bu ko defee ñu gën koo ñoŋal xool la ca yàqu ak ña ko doon def ñu daal di leen di daan ngir ñu nag mën a woy comme na mu doon defee rek am kaaraange gi gën. beneen scandale itam rek ñu koy daal di xamle mu nekk benn kër goo xam ne rek état bi fi nekkoon ñoo ko rek joxe ñeel nag kon neexal bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di nag la yor mu ni benn kër la goo xam ne nag état moo ko joxe jox ko nag benn jigéen boo xam ni da doon jàppale Adji Sarr nag ci mbir mi loole nag fi mu nekk nii moom la ñu xamle mu nekk koo xam ne itam siiw na ci télé yi ak ci rajo yi ginnaaw kon rôle bi nga xam ni moom lay joué ak itamit na mu taxawee di jàppale kii di Adji Sarr tax na sax wax joojee nag kon ñu bare di ci wax ñenn ñi jàpp ni kon dañ ko neexal jëm ci wàllu politique ñeneen ñi jàpp ni itam état bi fi nekkoon kon moo def li nu mel ndax rek jëm ci li nga xam ni moom mooy suuf sañu doon joxe nu mu leen neexee mu mel ni mbir mi daal di nay jur coow nag ci ñi nga xam ni kon ñoo jege te itam ñoo xam nag loolu nga xam ni tey jii dañu koy siiwal jaarale ko ci nguur gi ba tey jii ñu ni kon amul benn déclaration buy wane ni kon état bi moo ko def ñeel pression bi nga xam ni def nañu ko ba tax na enquête bi sax ubbi nañu ko bu ko defee ngir ñu mën koo leeral.